mu ne lii benn njariñ la al imaamu Shaafi'i bi mu génnee àdduna dañ koo gént gis ci ay nelaw laaj ko ne ko waaw noo def ak sa boroom mu ne jéggal na ma ñu ne ko ci lu mu la jéggale mu ne juróomi baat yoo xam ne daa ko daan wax di ci julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ne ko waaw baat yam doon mu ne dama daa wax dañ ko tudd rek juróomi baat waaye dañoo jublu juróomi dog juróomi waxin ndax allahumma salli ala muhammadin bi adadi man salla alayhi benn la wa salli ala muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi muy ñaar wa salli ala muhammadin kama amartana bi salaati alayhi muy ñett wa salli ala muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi muy ñeent wa salli ala muhammadin kama tambaxi asalaatu alayhi muy juróom allahumma salli ala muhammadin bi adadi man salla alayhi wa salli ala muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi wa salli ala muhammadin kama amartana bi salaati alayhi wa salli ala muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi wa salli ala muhammadin kama tambaxi asalaatu alayhi allahumma salli ala sayyidina muhammadin ji ba ci xabibika def na ko jàng junni yoon def ko fi daaw mën nga koo defal sa bopp mën nga koo defal ku génn àdduna soo ak seen ci baatub waxadda kamaalihi ci zahir moom la yelloon mooy waxaat gi kamaalihi mu dellu ci li kamaalika waaye nag da am ñu wax ne boo ne waxaat di kamaalihi da ngaa mel ne ku yemal ne yàlla ak yonente bi ci mat te yàlla kenn waru ko yemalee kenn am ñu ne wàññiwul dara ndax kenn ku ne xam na ne yàlla rek mooy ka mat te cosaan keneen ku mat nag moom moo la matal allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa hadda kamalihi habibika